sama gaay maa ngi leen nuyu di leen andil ay exercices yu baax tey pour sa gannaaw dinaa leen won 4 ba 5 exercices yoo xamante ni boo koy utiliser da nga mën a build a back mooy gannaaw bu baax mu koy def musculation ak koo xamante ni day entraîner pour doole. gëj naa dugal ay vidéo nag YouTube mais temps yi dama ñàkkoon jot ndax liggéey bi école bi ak yooyu yëpp. bu fekkee ne yaa ngi may follow Instagram wala TikTok gis nga ne man graduate naa maanaam am naa sama diplôme fi mu toll nii génn naa école parce que kanam incha allah loolu mooy damay gën a am jot pour dugal vidéo yi si Instagram TikTok ak YouTube surtout YouTube bëri na ay nit ñu bëri ñoo xamante ni dañuy bëgg di gis sama programme maanaam lan laay liggéey chaque jour ak yan façon entraînement laay def. moo tax vidéo yu guddi yi moo ëpp importance te moo gën ci wane maanaam li may def lépp si jëmba ay TikTok ak Instagram moom da ngay dugal 10 seconds vidéo yu gàtt ngay dugal mais fii danaa mën a dugal ay vidéo yu gudd di wane li may def lépp si jëm so exercice bu njëkk bi la ñuy commencé mooy deadlifts si biir vidéo bi am na kii yu bëri damay toog wax li may def xam nga wax tuuti pour ñi seetaan gën a comprendre. mais exercice bu njëkk bi di deadlift saa su may liggéey gannaaw exercice boobu laay commencé exercice bu baax la pour gannaaw mën naa wax ne bokk na bu nekkul exercice bi gën bokk na si exercice yi gën pour gannaaw ak ci yaram yëpp surtout si gars yi nga xamante ni dañuy wut doole exercice bu baax nga ni pour sa yaram. normalement fii 4 set rek laa fi def chaque set damay yokk poids bi pour mu gën a diis léegi bu ko defee benn bu nekk ma def ci 6 ba 8 jàpp 12 mais li muy gën a diis rek répétition yi di gën a wàññeeku boo xoolee fii nii xaw na diis nii tuuti moo tax xam naa fi yaakaar naa 8 laa fi def wala 10 bokk na ci li ëpp importance booy def deadlift nga bañ a round sa gannaaw maanaam sa gannaaw gi lu am importance la ngay xool li muy def ndax lu ko may mën nga gaañ sa bopp kon li gën a am importance fii mooy nga xam technique bi mën niñ koy defee ba doo gaañ sa bopp boo koy def loolu mooy da ngay fexe yëkkati loo àttan ba booy entraîner doo gaañ sa bopp ndax technique moo ëpp importance lépp looy mën a def si jëm ba technique moo ko ëpp importance même ñu gars yu bëri sax dañuy yëkkati lu diis te dañu am technique bu baax moo tax sa yaram développé comme ni mu war a développé so focusal si technique bu baax a baax. waaye sama gars yi tey moom gannaaw laa leen andil back workout suñu première exercice bi ñuy def mooy deadlifts dafa gon naa 2 wala 3 séries ñu ngi dem suñu 4th set wala 3e set après ñuy yegg wala ñoo changer exercice deadlift exercice bu baax la pour sa gannaaw ak sa hamstring wana naa ko si yeneen vidéo mais ñu bëri buñ koy def gannaaw rek lañ koy defee mais dañuy bàyyi seen hamstring mais man su ma koy def moom duma laal ci suuf yéegaat damay wàcc bay bëgg a laal soog di yéegaat ndax mu dooraale gannaaw ak hamstring kay ñu dem boss. bi moom boo koy defaa faaw nga mën technique bi lu ko mooy sa gannaaw day dem rëcc so boo xoolee ne ma ko def wàcce ma ba ci suuf ma ñëwee ba fii rek damay yéegaat ñu bëri bu ñuy liggéey gannaaw ñuy dem dóor ko so di yéegaat mais man contrôle mouvement bi moo tax may entraîner su ma ñëwee ba ci suuf fii rek yéegaat su ma ñëwee ba ci kaw squeeze sama gannaaw soog di wàccaat. on the beat.
go. Nee. boo gisee chaque séquence danaa dem ba 10 jàpp 12 li koy waral mooy maanaam science scientific research dafa wane ne côté yooyu ngay gën a mën a build muscle mais li gën a wóor mooy boo demee ba 10 12 répétition yëg na yow maanaam affaire bi maanaam dese nga daal bu la neexee mën nga yéeg ba 15 ba 20 ndax muscle bi noonu lay màggee te nii boo ñëwee si gym bi def tuuti rek tuuti chaque jour doo développé non yaa ngi def benn last one more time.
pour gannaaw exercice yi ngay row exercice yi nga xam da ngay xëcc exercice yi ngay xëcc exercice yooyu moo lay jox gannaaw gu yaatu moo lay jox thickness maanaam masse boo ko soxlee sa gannaaw exercice yi nga xam ne da ngay xëcc nii comme bi ma mujjee woon a def genre deadlift ak exercice yu mag nga def ñoo la jox wideness ak thickness maanaam yaatuwaay ak masse sa gannaaw kon soo def programme sa gannaaw def ci 2 ba 3 exercices yoo xamante ni da ngay row da ngay xëcc nii ci des mooy exercice yi nga xam ne pull down la yoo xam ne nii ngay xëccee am exercice yoo xam ne nii ngay xëccee am exercice yoo xam ne nii ngay xëccee ñaar yëpp li ñuy def bokkuñu mais naa leen woon comme que woon naa leen ñetti exercice yi da nga leen bëgg woon beneen naa leen wonaat yeneen exercice yoo xam ne da ngay pull yoo xamante ni li muy liggéey ak li ñuy liggéey duñ benn. ma dolli ci beneen quoi. loolu ci benn 25. problème exercice bii moom mooy boo si tëddee nii di xëcc surtout soo lekkee ba pare ama lekk yi bëgg a wàcc lekk yëpp day yéeg moo tax bëgguma see def lu diis ba bopp ndax xam naa ne su ma ko defee dinaa rusloo sama bopp fii wàcc fii moom boo wàccee ñu dàq la ngeen xam nga mais dama dem bay dem dolli si beneen ndax man lu diis nay diis quoi nay diis ñi entraîné ba dama leen wax ba tàyyi nay diis nay bëri répétition waxuma la nag lu diis loo xam ne attanoo ko lu diis loo xam ne danga ci mën a def 6 ba 12 xam nga mais gars yu bëri am nañ doole mais duñu pousse seen bopp jëm bi il faut ngay challenge sa bopp il faut ngay pousse sa bopp bu baax a baax boo ñëwee xoolal nga ànd ak nit mën nga bañ a ànd ak nit nga dugal sa headphone commencé di entraîner di dóor lu metti mais foo ngay pousse sa bopp noonu rek nga mën a amee lu baax mu jëmmi feneen maa bi yoon dañuy bàyyi nii duñ si dolli benn dem cee def 6 ba 8 let's go. Or you do social media? Huh? You compete or you do social media? Social media? Nice. Yeah. Good deal, man. Thanks, man. I appreciate it. Gold right there. waa ji dafa doon laaj ba xam damay def bodybuilding competition bëri si ci mbir ñuy laaj loolu ndax dañuy foog ne kuy entraîner rek xam nga si yooyu nga war a nekk mais man entraînement nekkul loo xam ne dama koy def pour compétition nekkul loo xam ne dama koy def pour xaalis pour dara ma ko bëgg rek di ko def yor naa sama liggéey maa ngi école xam nga sant yàlla quoi yëpp sant yàlla waaye yàlla moo ñu def moo ñu teg si position yi nekk yàlla moo la jox xam-xam moo la jox xaalis moo la jox àddina moo la jox laaxira xam nga mais lépp sant yàlla. mais def nañ ci 2 séquences 2 séries ba pare xam naa fi mu nekk nii moom comme que yi ma mujjee woon a def yëpp 6 ba 8 rek laa si def dama bëgg def benn boo xam ne 10 ba 12 laa si def te li may def mooy mais wàññi poids bi
def naa ci dama cee def benn 45 ak benn 25 damay dindi 25 bi def li ci des jëm cee def 10 ba 12 maanaam surtout boo dee yëkkati lu 10 yenn saa yi xam nga da ngay yëkkati lu 10 gars yi di la fan di la xool si jëm bi ba tax yow sax doo bëgg a wàññi poids bi mais da ngay xool yow li la indi si jëm bi ñu indi si jëm bi mooy man musculation laa def xam nga loolu moo fi indi loolu mooy su ma demee ba affaire bi 10 ba attanatuma ko wala mu affaire bi 10 ma xam ne lii mënu ma see def répétition yi ma bëgg dañ koy wàññi loolu dara nekk si léegi nañu wàññi benn bi defaat ci benn set après dem beneen def beneen exercice sax ñu dindi 25 bi let's go waaw bi nga suñu last one léegi nañ def 10 ba 12 comme ni ma ko waxee woon dana metti moom mais let's go nañ dem mu tiita mu ragal Allah akbar. That's it. Bi mooy suñu last one bi léegi dañuy dem def beneen exercise gars yu bëri su ma dugalee TikTok ak Instagram naan lu tax Kébé doo ñàkk lu tax doo ñàkk xoolal fii maa ngi bëgg a dee maa ngi tuuru saa su ma ñëwee mel naa la sarbet suñu troisième exercice mooy bii lat pull down bi fii lay liggéey sa laat si mooy daanaka mooy ay laaf yi téye sa gannaaw quoi fii saa su ma ñëwee fii lu 10 lay njëkke 10 lay commencé après soog di wàcc léegi mi ngi 180 pounds 180 poids léegi dañ fiy jéem a def 10 ba 12 suñ ko mënul ñu wàññi nag xam nga mais saa su ma ñëwee fii damay njëkk a def poids bu 10 xool fi sama yaram toll ndax lu si ëpp day changé yenn saa yi nga ñëw xam nga sans départ ci li nga doon def ci jour bi mën na nga ñëw ci suba wala ci ngoon sa doole bëri lool wala sa doole nga dem ba jeex xam nga mais léegi dañuy xool daal let's go. Senegal temps yi moom macha allah yàlla fi yàlla def jàmb li xew bëri na xam nga boo nekkee bitim réew moom yenn saa yi doo yëg sax affaire yi fa xew mais xam nga sa famille yi nekk foofu ñoo la koy wax wala nga gis ko si social media si Instagram TikTok wala YouTube mais li fa xew moom metti na yàlla indi jàmb si suñu réew yàlla indi jàmb si réew mi yëpp xam nga yàlla moom man xulillahumma malikal mulki nguur gi moom moo xam président moo xam buur ak lu mën a doon yàlla mooy buuru ñëpp te yàlla dana ko jox ki nga xam ne moo gën a yàlloo yàlla dana ko jox ki gën a baax nga xamante ni bés bu toogee dana changer réew mi ak ku mën a doon xam nga loolu daal la ñuy ñaan ñun jàmm lañ bëgg mais yenn saa yi nag xam nga yenn saa yi nga nekk si position boo xamante ni dañuy jël sa jàmm maanaam ki tax ba amoo jàmm kooku doo ko may jàmm yaa nga xam mais ñu continuer yàlla baax na ñu continuer dañuy def suñu deuxième set. exercice bu mujj bi moom pour gannaaw saa soo defee gannaaw saa soo lëggee gannaaw war nga koo dooraare exercice bi mooy pull-ups moom bokk na ci exercice yi lëggee gannaaw gi yëpp bii ak deadlifts gannaaw gi yëpp lay dóor boo ko defee normalement. te normalement bi mooy yéeg ba ci kaw bàyyi sa loxo bi wala yéeg yóbbu sa yaram ci kaw a kaw téye ko soog di wàccaat mais ndànk-ndànk mais bëri na façon yi ñu koy defee am na ñoo xam ne ñu yéeg te seen chin bi laal baar bi ñu wàccaat mais saa soo dóor gannaaw war nga koo laal.
defee foofu 4 sets 4 wala 3 fois 15 wala 4 fois 12 buñ jógee foofu dañuy def waxoon naa ba mooy dernier exercice mais bii mooy dernier exercice bi bii moom daanaka bokkul sax si exercice yi ñuy bind mais soo defee gannaaw ba jeexal ba pare pour stretch sa yaram pour tàllal sa yaram tàllal sa gannaaw gi nga koy def xaar ma woon leen ni nga koy defee. machine bii ngay jël rek mën nga si def ab baar wala nga def si lii nii pum bi moo teg lii fii nag ngeen ma mën a déggaale poids bi jërul muy diis poids bi jërul muy diis mën na oyof fu mu ëpp sax ndax nii da nga koy defee ma puusal caméra bi nii ngeen mën naa gisaale xëcc nii léegi bu la neexee nga slow mu yeex ba wàccee ba ci suuf téye ko tuuti yéegaat xam nga mi ñuy defee yenn exercice rek mais bii lu baax la pour ci suufu gannaaw bi mais pour tàllal sa gannaaw ndax liggéey bu metti bi nga fi liggéey ba pare nga mujjee ko léegi ba mooy exercice bi ñuy mujjee def pour gannaaw mën nga see def 3 wala 2 fois 20 wala 3 fois 15 nga mujjee ko si exercice yi ngay def pour sa gannaaw.